asalaamaaleykum yéen waa Njaan Tarba man de Maram Ndiaye maa ñëwaat rek comme ni ñu ko waxee woon démb ci alxames yi ji yóbbulu bés bi tey nag mooy premier épisode bi bu subaa ma yeggale ko la ma ci waxoon démb rek moom laay feddliwaat. dafa am benn buur bu mag bu amoon ñeenti soxna waaye nag ñeenti soxna yooyu dañoo yemul te bokkuñu it melokaan ki may njëkkee nag mooy ñeenteel bi day dafa nekk xale bu ndaw a ndaw comme ni koy Badara Ndiaye di waxee boo bësee ci bakkan bi meew mi tuuru xale bu ndaw macha allah koo xam ne kii daal comme ni koy gaa yu bari di waxee mooy kaani xeeñam lu mu bëgg rek buur defal ko bu joxañee rek mu dagg parfum yeeg jippir yeeg cuub yeeg Getzner Casino Royal yeeg moom daal macha allah lu mu bëgg rek buur defal ko. ñettal bi nag moom lépp loo xam ne lii mooy sorti buñ ko invité ca làmb ji mu war koo présider moom lay ànd ak. buñ ko invité fu mel ni Méridien président moom lay ànd ak bu ko yeneen moroomu buur yi invité ci palais ba moom lay ànd ak moom daal wax dëgg yàlla moom buur fépp fu muy dem daal moom daal lay ànd ak du ànd ak kenn parce que nag wax dëgg yàlla dafa neex a wane lool. ñaareel bi nag moom mooy koo xam ne kii moom itam wax dëgg yàlla dafa am fu ko buur teg parce que lépp lu buur dul wax kenn lu buur dul wax doomam du ko wax ay dagam du ko wax moroomi buuram moom la koy wax moom daal moo xamal lépp buur luy buur di nëbbu boo ñëwee ci ndaw soosu moom wax dëgg yàlla xam na ko moom daal moom la ñuy wax confident moom secret buur yépp moom ci boppam moom moo ko gardé ñeenteel bi nag moom mooy aawa bi maanaam ñeenteelu jabar bi moom mooy aawa bi di première femme bi waaye kooku daal moom yàlla xam doy na da ko faa bay rek ndax coloré parce que moom mooy ñu koy waxee aawa buuru këram moom ci boppam foofu la ko bay buur du wax ak moom du def ak moom waaye daal nee na ko yow yaay magum kër yow daal toogal fi ci kër gi ñeenti soxna yooyu nag comme ni mu ko présenté ba app bi jotee buur war a dee ku ci nekk nag moo dana la man kat fi mu toll nii damaa war a wujj suñu borom ma bëggoon nag ñu ànd dee gars yi na ko buur na leen waaw ku bëgg a xam nag ñeenteel beeg ñetteel beeg ñaareel beeg première femme bi lan tontu buur nga topp ma ba bu subaak jàmm bu ko defee dinaa ci ñëw ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah